أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. ñu ngi leen di siyaara bu baax di leen ndokkeel ci bis bu mag bii ñu ne ñu yowmal jumaal mubaarak waaye di leen dénk suñu jëmm ju xeebu ji ragal yàlla mi nga xam ne mooy ngeen di jotlikaay bi nga xam ne mooy àggale jaam bi ci boroomam waaye mooy li koy jëriñ ci dund àdduna gi ak dund ëllëg yowmal xiyaama te mu tey jii dañu jël ay fàttaliku xew-xew yoo xam ne jaaroon na fi ñu jàngee ko ci alxuraanu karim mbokk yi xam ngeen ne nit ñi borom xel yi ci nit ñi ñooy ñi nga xam ne ñooy waaru ci bis yi ni muy rombee ni muy gaawee ak semaine yi ak weer yi ak at yi sax ni muy dellusee ak xew-xew yi nga xam ne moom day ñëw rek saa yu ne nga xam ne bisu set mën nga ne xew-xew la te taxawut ndax wuuteeg nit ñi nag ci seen jubluwaay seen bëgg-bëgg ak seeni doxalin ci seen dayoo ak seeni mbir ak seeni jikko lépp rek suñ borom moo nammee adduna bi noonu moo tax mu bindee nit ñi ñu wute lool kenn ku ne ay bëgg-bëggam ay jubluwaayam ay doxalinam nga xam ne bu sooboon suñu borom mu def ñun ñëpp ñu bokk benn bëgg-bëgg benn jubluwaay topp benn diine te mu diine lislaam waaye suñu borom moo bindee noonu doomu aadama yi ngir bu ëllëgee mu mën a àtte ñi nga xam ne ñoo topp ndigalam bi ak ñi nga xam ne ñoo bañ a topp ay ndigalam nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daa waare saa yu ne di fàttalee ci ay waxtu ak waxtu diggante waxtu ak waxtu wala ay jamono ak ay jamono di fàttali ñi nga xam ne ñoo ko topp mu leen di fàttali xew-xew yi wàcc ak dogali suñu borom bi ci dunduk àdduna gi mu leen di digal ñuy waaru ci loolu ak di ci xalam bu baax di ko bàyyi xel di ci xalaat bu baax a baax ndax waaru buñ ciy waaru ak di ko xalaat moo leen di mooy dëgëral seen ngëm-ngëm te day saxal seen yaqin mooy seen kóolute ci seen borom ndax fàttali googu moom day dëgëral gëm-gëm bi muy imaan bi ak yaqin bi te day dolli ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla gëm gu dëggu da leen di dolli ñu sax ca topp diine lislaam ji rek bàyyi tere suñu borom bi subhaanahu wa taala bokk na ci ay xutba wala ay wax yoo xam ne daf ko daa déggloo ay saxaabaam lu baree bari moom yonente bi dina wax ne na ngeen xam ne am na jàngalekat boo xam ne na ngeen bàyyi xel bu baax a baax lim leen di jàngal te muy àdduna ndax àdduna moom dañuy wax ne bis bu set bindal la rek kuy xalaat di waaru di bàyyi xel toujours da ngay dolli ko ak gëm rek ak loo xam ne dafa lay jariñ waaye mu ne doomu aadama bi dafa war a nekk ci diggante ñaari ragal moom doomu aadama bi ndax dund guy wéy te xamul lu yàlla na mu ci moom ak ab boo xam ne bu ñëwee moom faaw mu yuy ci te xamul lu yàlla dogal foofee kon loolu war naa tax doomu aadama bi moom góorgóorlu bu baax a baax dund addunaam gi mu liggéeyal ci dund ëllëgam ñoomal xiyaama mu tekki ne giñ naa ci suñu borom bi nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk ci ginnaaw dund gi day benn doomu aadama bi dem aljana wala mu dem ci safaan ba rek te mooy sawara waaye tam képp koo xam ne setantal na alxuraan day gis muy fàttali nit ñi ci li nga xam ne mooy xeetonte ci seen biya ak seeni mbir mu leen fàttali ci luy xeetonte seeni mbir ndax loolu mooy li leen di jariñ mooy tax ñu mën a baax waaye mooy tax mu am jeextal lool ban mën a topp ndigal suñu borom bi bàyyi tereem ndax suñu borom subhaanahu wa taala moo gën a xam mbiri doomu aadama bi te day wax ci alxuraan bu baree bari la nga xam ne moom la doomu aadama bi mooy gindi doomu aadama bi jaarale ko ci yoonu njub ba te mooy yoonu siraatu mustaqim di ko soriloo ab safaan mooy topp seytaan ak bànneex ak li yàlla tere da koy wax ci alxuraan bu bari te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy sangu ñi nga xam képp koo xam ne rek wuyu na jàngale suñu borom boobu wala ay tegtalam yu xereñ yooyu nga xam ne daf ko jëmale ci ay doomu aadamaam moom moo ci jiitu moom yonente bi ndax
ku jàng ay jaar-jaaram da ngay gis ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day jubal képp koo xam ne daf koo laaj lay tax mu baax loolu rek la koy tegtal. nga xam ne mën nañ koo laaj benn laaj boo xam ne ñett mën nañ koo laaj benn laaj waaye kenn ku ne ak lam lay tontu nga xam ne kenn ku ne day xam la manqué ci moom rek la koy teye baax la koy teye mat mu tontu ko loolee. ndax benn waaye ñëw na ci moom ne ko ban ci jëf yi moom la suñu borom gën a bëgg mu digal ko gëm yàlla. keneen laajaat ko mu digal ko baax jëme ci ñaari waajur. keneen laajaat ko mu digal ko jihaat ci yoonu yàlla. keneen laajaat ko mu ne ko aj gu nangu xam ne benn laaj bi la waaye kenn ku ne xam na ay mbiram xam na la manque ci moom loolu koy digal loolu mooy tax nit koo ko baax. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund na ci Makkatal Mukarrama ginnaaw bi ko suñu borom subhanahu wa taala yónnee lu tolloog fukki at yoo xam ne danañ woote jëme ci wéetal yàlla tawxiid nga xam ne léeg-léeg muy xuppe léeg-léeg muy mel ne koy neexale ak di waxtaan ak sax di dogante ak ñi nga xam ne ñooy daggasante ak moom daggasante yu tar jëme ci moom ak ay sahabaam muy dogante ak ñoom ci li nga xam ne alxuraan moo ko tudd. li nga xam ne moom la doon fàttali ay saxaabaam ñi ànd ak moom da leen daa fàttali ne leen noonu yàlla yi kat mooy noonu lislaam yi noonu dëgg yi ñoom waxtu wu ne wala jamono yu ne duñ dañ di tuumaal ñi nga xam ne ñoo topp yoonu njubba te mooy diine lislaam dañ leen di tuumaal ci ne ay dof lan wala dañoo màndi wala ay njabar lan yooyu yëpp moom loolu yàgg ne am nga xam ne la jiitu lislaam sax yónnente yi jiitu yoon yëpp loolu leen seen nit daa tuumaal. bi yónnente bi ñëwee suñu borom wax ko ne ko yónnente yàlla jiitu seeni nit dañ leen daa tuumaal ay njabar ak ndof mu mel ni sax kuy laajte moom suñu borom ndax ñoom dañoo waxtaan wala dañoo dénkante woon seen biir mooy ñu jiitu woon ak yéefari Xuraysin yi waaye déedéet fekk ne dañoo bokk rek ak weddi seen xol bokk fu ñu jëm waaye suñu borom daal koy digal ne ko na nga woote jëme ci wéetal yàlla iman ak alxuraan ak jihaat ci yoon yàlla boo ko defee rek nekk nga ci la ma la sant te kenn du yedd daal di ne ko nag na ngay fàttalee ndax fàttalikat léeg-léeg muy jariñ da ngay fàttalee kon fàttali moom ab jullit day war di fàttaliku ak di fàttali lu bari. waaye suñu borom subhanahu wa taala mu wax ci beneen aay daal ne man maay ki nga xam ne maay dimbale yónnante yi nga xam ne maay dimbale yónnante yi ak ñi nga xam ne ñoo gëm maa leen dimbale ci dund àdduna gi waaye maa leen dimbale ëllëg yawmal xiyaam. waaye léeg-léeg ñu fekk ci alxuraan ba tey muy nettali jamono yi bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee Makka muy fàttali ñi nga xam ne ñoo gëm xew-xew yi nit ña jiitu woon ak seen yónnent ak la nga xam ne moom la suñu borom dénkoon yónnente yooyu ak lam bëggale woon ñi nga xam ne ñoo gëm te dëggal seenu gëm lam leen bëggale woon bokk na ci rek mooy mujj gun sant mooy mujj gu rafet li ñu am buñ saxee ca gëm googee te bañ a bàyyi ak ndimbal loo xam ne lu jege lay doon balaa yàgg ndimbal day ñëw ak yi woo xam ne wuy yaatu ci àdduna ak alaaxira waaye itam bu ñu demee ca jamono yi bi mu nekkee bi nga xam ne ma nga Madinatul Munawwara mu yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne foofu la fondement woon gouvernement bu dëgër dawla islaamiya bu dëgër ay fere yoo xam ne yu am kattan lan muy ñi nga xam ne ñoo jóge woon Madina ak ñu fekk si ci Madinatul Munawwara nga gis alxuraan di leen fàttali lu baree bari ci di leen digal ñuy sax ci sellal jaamu yàlla gi sellal jaamu yàlla ak di sant suñu borom subhanahu wa taala ci xéewalam yu mag yi nga xam ne moom la leen xéewalal ñu sax ci bu baax ak di leen soññ ci ñu dimbalaan seen biir ñu bennoo ak dimbalaan seen biir ci ak mbaax ak ragal yàlla ak loo xam ne moo leen jariñ yónnent bi di ko misaal ci ab tabax rek ni tabax mel biir gi ni ñuy roofaloo julli ñi noonu lañu war a bennoo di jàppalante ci lu baax ak luy jariñ ñu ko defee rek seeni noonu duñ leen mënal te duñ leen mënal dara. bokk na ci aayaat yi nga xam ne day dëgëral loolu mooy aay bi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala day digal yónnent ñi nga xam ne ñoo gëm ñëpp sax ne leen na ngeen gaawtu ci wuyu ji wooteeb yàlla ak yónnenteem bu ngeen déggee ab wooteem rek muy jëm ci imaan ak lépp lu baax rek
jaam yàlla rek na ngeen gaaw wuy ji woote boobee ndax loolu mooy li nga xam ne mooy dundal seeni xol muy gëm yàlla gi ak jàng alxuraan ak jihaad ci yoonu yàlla ak ay yu mel noonu yu baax yi mooy dundal xol aji gëm moo koy dundal ndax suñu borom subhanahu wa taala xam na li nekk ci xolu nit ñi lii moo gën a xam biiru xol yi te ci ne na ngeen moytu nag musiba musiba na ngeen ko moytu baax li war a fi naan ay du yem ci loxo yi borom ndax léeg-léeg nit ki mën naa yëkkati benn baat rek mu taalum réew mu jur ay xeex yu dul jeex wala mu te musiba mu fam yemi moom yàlla rek moo ko xam kon kenn ku ne nay jéem a tàggat bakkanam muy làmmiñam ak ay jëfam yëpp rek nga xam ne lu baax rek lay jëm waaye di wax yoo xam ne yu sofaanu la yu yàq la yuy féewal ay xeet la wala ay mbokk ñuy bañante wala ñuy noonante di sorante loolu lu ëpp def la jullit bu ne war na koy moytu bu baax a baax waaye mu teg ci biir aay boobu nag muy fàttali jullit ñi ak di leen digal ci ñu sant suñu borom lu bëree bëri suñu borom bi nga xamee ne lim bu néew lan ci kanamu noonu yi suñu borom may leen kattan dimbale leen dëgëral leen ban am ndam ci kanamu jullit ñi ba noppi suñu borom wërsëgaleen ay xéewal yoo xam ne yu tey la yu bari la kon loolu jar na jullit ñi sant seen borom ci loolu lu bëree bëri bu ñëwee ci xew-xew yi nga xam ne mu amoon nag ci biir gàddaay gi bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ci makkatal mukarram ñëw ci jëm si madinatul munawwara ba nga xamee noonu yi topp nan ko ba koo faagagal fekk booba mu ngi ànd ak àndaale boobu mu sidna Abubakar Siddiq radiyallahu anhu te booba dem nañ ba jege leen lool sax ba sidna Abubakar sax xaw na am tuuti njàqare waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo dalal xelam xamal ne ko suñu borom ñun la àndal moo dalal xelam kon aayaat yooyu yu bari yi nga xam ne jàng nañ ko yooyu yëpp nag mën nañ cee jële ay jàngat wala ay leçon yoo xam ne yu baree bari la mën nañ ko cee jàngee bokk na ci rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day leeral suñu borom mooy leeral ci jaamam yi nga xam ne ñu gëm ne leen bu ngeen gàttañloo ci seen yónnante kat ci di ko dimbale man ci sama ngëneel maa koy sàmm maa koy dimbale waaye maa koy dëgëral waaye bokk na ci tamit mooy suñu borom confiance bu dëgër bi nga xam ne def na ko ci yónnent bi ak ñi mu àndal ban sax rek ci topp ci lim leen digal bañ koo wàcc mukk ba nga xamee ne sax Sidna Abubakar tar nag njàqare lool boobaa ndax gis na yéefar yi di ñëw te jege na fi nekkoon mu àgg sax di wax yónnent bi naan ko kenn ci ñoom de bu xooloon ay ndëggoom sax danañu gis ba yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam dalal xelam naan ko yow Abubakar lan ngay njortu ci ñaari ñoo xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo leen ñetteel tontu li mooy jàmm rek lañu am ak mucc te kenn du leen laal waaye itam suñu borom subhanahu wa taala mooy yoonal ci dund àdduna gi mooy àtte ne ndimbal moom faaw mu koy jëme ci ñi gëm te dëgëral te ci seen gëm dëggu léeg-léeg mën na leen ni nattu ay musiba ay yu bari di wàcc ci ñoom wala jafey mbir waaye bu muñee rek muñ gu rafet ndimbal suñu borom moom mujjantal ba dana ñëw maanaam suñu borom li mu bëggut ni mooy ku bañ a jéem dara rek waaye doom jullit moom buy jéemee rek góorgóorlu rek yaakaar yàlla moom boobaa lu mu yàgg-yàgg ndimbalam dana ñëw léeg-léeg mu koy natt ci ay yu baree bare rek nit ñi di ko noonoo di ko sori di wax ay wax yu ñaaw jëm ci moom waaye boobaa na xam ne ñooñu duñ ci dara suñu borom moo ko jaarale ci ñoom rek doomu aadama yi duñ ci dara te daa am lu namm ci moom bu ko muñee rek yàlla suñu borom dana ñëw ak ndimbalam dana ko yéege dana ko defal lépp loo xam ne bëgg ci maxaama yu kaw yu tedd ya dana ko defal kon daal lii lenn la rek ci ay jàngat yoo xam ne jëlee nañ ko ci alxuraanu karim mu ñuy nett la ay xew-xew yoo xam ne jaaroon na fi yoo xam ne bu ñu koy xalaat bu ñu koy fàttalee rek mën na nekk loo xam ne du jariñ la ci dund gi dana jariñ tamit la yawmal qiyaam ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu wërsëgal ñuy fàttaliku di xalam waaye mu saxal ñu ci ay ndigalam te lépp loo xam ne ay njuumte la mu jéggal ñu ko rek aqulu qawli haadha wa astaghfirullaha li wa lakum